وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile su may tagg Sëriñ Saaliw mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusaa Kasaab maam Jalaay dale gannaaw bismillaahi barki Cheikh Bamba xaayidi ilaa natihi seyqi suyooqi mu amali xerawlooti leen mbooloo mi déklooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaa yu baaxile xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba del si woon yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg fi lele Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci xarnu bee te Seex Bamba mooy yónneen dëggaleen ko waajile xarit yàlla ak yónneen te beeg Bamba benn lañ dañoo bokk luñ bañ bokk luñ bëgg waajile Sëriñ Saaliw wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma bu may dellu gannaaw mu ko yal na ma dimbali sangu sangi yaa ngi sangu sangi yaa ngi sangu sangi yaa ngi kuy géwél way ko war na la Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor ji koy Seex Bamba oleeki Mustafa oleeki Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooñal ñale subu sayri ak asaani aka bi del si waan dinan tagg Sëriñ Saaliw nde moo wuutu ñooñale jikkoon yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile nabiir ci lay doore Seydina Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ak ñale nabiyun ci lay doore sëriñ bee di Mustafa xalilun abibun misluhu deet ci gaayile najiyun xaribun yeggaleel way wi soomane Sëriñ Saaliw wooganen bi lu ñu wute yow mi le naqiim taqiim Saaliw wax ji sotti far wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le nabiyun adibun waaya it ba waay wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doot li nangul mali nadiyun bilaa qisin alimun muallamun saqiyun bilaa manin tabeem bir na gaayile najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al-aamiru naahi xerawlul ma yeggale naqibun raqibun musta
najibun musassabun masiun malaasun wa maasin ku dendalle Sëriñ Bamba ak Yonent bi ñooy lenn far te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yar da ko roy ci baayam boo le kook lañ ko donnale nasibun suataaya muqaddamun ala naasi fii sal arsi mooy leen ci waajile ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la dëggaleen ku dëggal yokku yéet déglu kadile jikkoom ak jikkoy Yonent bi lu ñu wute xawma ko ki lay kooka moom nag dootu am kenn ci dun bile sangu sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doocu ne yaa man ci mbërile danga doon booleek roy ndamul am nga ndam yu rëy wallahi yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li le ña gis Bamba gis ko wax ne seen leen nu wuutewul ci saayir si ak baatin bi mooy Bamba waajile ragal gaag dëggal gaag nga ak xër ga yaa ko yor te yaa yor ngoram gaag fulla jaag mat de yow mi le doxee na wuutey woowaak waxee na wayaa ko yor jëfeenam ja ak yéenim ja yi min ci yow mi le defoo kuy gaddee kay gedde xebaate doo ko def te doo xas mindéef doo ŋaññi yaa maandu waajile nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fulaan ja yaa ko yor danga donnu kiiroy kiit tabeem ngaang fi yow mi le bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati maraqiit ci duniyaa mukk yaa man ci tapile meew mi defoo kuy xiina ka yëngu doora taw say may mbégte lay àndal amoo kem ci gaayile lewet laa ne ñoom do ci lañ ko doodroye te yaa dàqa muñ kat yi semal nga suuf si le amoo dara ci dor te njariñ rekk yaa di kerug garab ak Tuuba nga yaa gën ci kër yi le amoy dég sa meññeem ñor te neex ñeppayam ci yow ku yendal fi sa kër tu tàggoo ki xéewale ku la yóbbu waa Seex Bamba laa naat i xarnu bee bu nee nit la facceer jaaw